أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokk yi ñuy suivre ci Miss Mark ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ñëwaat ak yéen ci seen laaj ak tontu ngeen ànd ci ak Serigne Mohamed Abdourahmane Kounta laaju tay bi mu ngi dellu ci doomu aadama ak boromam ku nekk di nga la yokk yàlla ëllëg am mbokk mu laaj ni yonti yàlla Daawuda lan lay layoog boromam ëllëg yonti yàlla Daawuda yonent la yàlla boole woon ko ci silsila nubuwa bi muy càllaleeg yonent yi jaarale it ci nasabam ay yonent mu doonoon koo xam ne da daan wéetal yàlla ci ay jaamam ba bés mu laaj yàlla ni ko waaw yow de dangaa wax ni koo bëgg di nga ko nattu te man dama yëg ni nattoo gooma yàlla xamal ko ni ko sama nattu xajul ci yow waaye comme demandé nga ko dinaa la ci ñamal astut ci la yàlla boole ko ak iblis dafa doon pittax moo xam ni laaf yi daa sax or mu fekk yonti yàlla Daawuda ca mihrab bi muy jaamoo yàlla muy xuntu wa mu tëju di jaamu yàlla mu ñëw taxaw ci bunt bi yonti yàlla Daawuda di ko xool ba yàgg daal ni picc mii daa mel ni ci picc yi àjjana yi la dafa juux ci àddina daw bëgg koo jàpp picc ma naaw tong ci kaw sàkket mu daw wuti ko bëgg koo jàpp mu naaw ci biir naaw googu nag mu koy xool ci la gis soxna suy sang yaram waa nga mel ni seetu karaw ga gudd lool yonti yàlla Daawuda di ko xool ba yàgg soxna si yëg ni am na ku koy xool mu tas karawam woddoo ko dal di daw bi yonti yàlla Daawuda delloo nag fa mu doon jaamoo yàlla yëf ya commencé utiliser xel mi jaxasoo lool ci soxna soosu mu gis ci la laajte ñu ni ko soxna soosu de mooy jabaru chef d'armée bi ñuy wax Oréya ca la wooloo Oréya yónni ko xare jox ko drapeau ba te ci aaday xare ki yor drapeau bi kooku la ñëpp soxla yàlla dogal ñu rey Oréya bi ñu ko reyee nag yonti yàlla Daawuda daal di donn soxna sa fekk mu amoon 99 soxna jël soxna soosu mu doon téeméer bi ko yàlla bëggee àtte dafa yebal ñaari malaaka ñu ñëw ba ci moom kenn ki dafa yor 99 xar kenn ki yor benn bi ñu ñëwee ni ko dañoo bëgg nga àtte ñu mun leen loo leen jote mu ni ko kii sama mbokk la dafa yor 99 xar man ma yor benn mu ne naa ko jox sama benn bi mu mottali 99 mu mottali ko téeméer ma ñëwoon pour nga àtte ñu yonent yàlla Daawuda ni ko tooñ na la ci laaj bi mu la ko laaj foofa nag lañu saxaatee ay laaf doonaat ay malaaka ni qada Daawuda ala nafsihi fi mu ne nag Daawuda àtte na boppam ci la yëg kon ni moom li mu def kat defuwul ci la jéggalu yàlla ni ko tooñoo ma Oréya nga tooñ demal nga jéggalu ko bi mu demee ci bàmmeelu Oréya fëgg bàmmeel bi yonent la yàlla may na ko mu wax ak néew bi mu fëggee bàmmeel bi Oréya ni ko kookan la mu ni ko man la Daawuda mu ni ko Daawuda lu xew mu ni ko damaa ñëw pour nga baal ma mu ni ko yow ameeloo kenn àq baal naa la mu tourné yàlla ni ko déedéet wax ko li nga ko def ci la fa gàtt bàmmeel ba Oréya wuyu ko mu ni ko kookan la mu ni ko man la Daawuda lu xew mu ni ko damaa ñëwoon pour nga baal ma àq mu ni ko yow léegi nga fi jóge ba ma ni la baal naa la yonti yàlla Daawuda ni ko man de dama laa raylu pour donn sa jabar Oréya ni tekk waxatul Daawuda sujjuut loola nag di ko jooy te yowmal qiyaam mooy lay wi nga xam ni dana ko layoo ak boromam donte sax boromam jéggal na ko ndax ñoom ay maasuum lañ kon mbokk yi lii moo doon tontu bi bu jubee ci yàlla la bu dëngee ci ñun la ngeen jéggal ñu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu